Saint-Valentin moom xam nga jour spécial la boo xam ne dañ ko taamu naan chaque jour mais man moom xam naa ne dama naan chaque jour Saint-Valentin la parce que bésu bëggante la mais dañ choisir naan benn jour la mais pour man chaque jour la parce que nit soo nekkee ak ki nga bëgg boroo mën a tànn benn jour naan bi jour spécial moom laa war a bëggante wala jour spécial laa war a sekk ak moom jàmm nit ki da nga war a nekk ak sa borom kër wala sa ki nga bëgg chaque jour ngeen nekk si jàmm. yow am nga borom kër. non non. amoo borom kër déedéet. loo souhaité ñii di ñoo xamul Saint-Valentin. waaw kii moom nouvelle mariée la. moom laa gunge si sax mu ñëw di jënd. waaw di ko souhaité tamit di ko ñaanal yàlla bàyyi ko ci sëyam bi yàlla may ko ci njaboot gu barke parce que. waaw ban moo lay wax yow ban moo ngay wax ko sa jëkkër. di ko xamal ni ko man bëgg naa ko. complexe la moom complexe la dafa bari kersa waaw man daal gunge si naa xool ne ko jëndal ci affaire yi soo demee nga defar ba mu baax toppatoo sa jëkkër parce que xale buy sëy la dama koy jàppale. si jour Saint-Valentin ñu gën a góorgóorlu rek bañ ko def muy benn jour daal moom rek laa leen di conseiller ñu def ko pour toujours. xam moom bés mbëggeel la quoi moo tax saa su ne rek xam nga jour boo xamante ne yokk mbëggeel la xam nga mbëggeel moom affaire ba nga xamante ne dafa war sax si xol dëgg la sax jour ba nekk mbëggeel la mais fête bi tamit day yokk diggante nit ak nit quoi. xale yaa ngi bëggante daal di def luñ man di jënd fleur di jënd ay kii seeni yu baax boîte montre xale yi daal a ngi nii mairie sax dañuy bëggante ñëppay bëggante daal mu ngi nii rek waaw. sama bëgg jëkkër chaque jour ñu ngi bëggante chaque jour love dañuy xëy di love ba ngoon jot lii dara du ko fay. bisu Saint-Valentin la ba tax na fer yi mi ngi jar fleur yaa ngi jar boîte yaa ngi jar lépp a ngi jar ndax tey bisu bëggante la waa gars yi nag nee nañ bisu bëggante la waaye man pour man at mi yëpp dangaa war a bëggante léegi nag ñu taamu ko nag ci 14 février bi gën cee baax gën cee sell gën cee neex waaye man pour man at mi yëpp Saint-Valentin la. am naa borom kër bu baax waaw maa ngi nuyu sama borom kër di ko sant fay deeceeng bi saan bërëm ndënd murus mi ci am gaal ndax dama kaa bëgg piir te kafantuuma tey dañuy bégee ndax tey la bis bi. bis bi moom neex na moom macha allah wallaay di ko préparé rek waaw di ko waaj bu baax maag sama sokola. Saint-Valentin moom maanaam képp koo xam moom xam ne maanaam Saint-Valentin jour spécial la pour entre góor ak jigéen mais nag entre góor ak jigéen bi dafa am loo ci xamante ne dafa làkku li ci làkku mooy lan mooy tey jii bésu mbégte la bésu mbégte nag boo ci nekkee yow mi ku góor ki yaay comprendre ku jéggi même bu la defoon loo xam ne at na li ci biir la maanaam ci lu métti da nga ko war a mun a baal nga jégal ko jëlale nga motali ko te nga xam ne xelam moo motut parce que bésu mbëggeel la bésu mbëggeel kenn ku ci ne même boo tooyee da ngay baalu muy diggante nit ak couple muy xam jëkkëram moo xam gelam ku ci ne boo tooyee sa morom da nga ko war a mun a jégalu waaw man nag moom dama bëgg sama jabar moom wax dafa neex yàlla mais li mu métti sama jabar dafay ñëw dafa nekk Tamba loolu rek moo ma si métti mais garaaw xol yaa ngi gisee nice maa ngi koy nuyu mooy tudd Fatou mooy dëkk Tamba mooy tudd Fatou madame Ba waaw Fatou maa ngi koy daal joyeux Saint-Valentin je t'aime toujours tu es ma femme àdduna bi ba mu daj yow la ci yàlla suñu borom dajal booleel nga doon sama soxna nga doon tam sama yaayu doom mais yàlla na yoon bébé bi dafa dundut mais maa la si delloo njukkal bu baax di la ci souhaiter bonne Saint-Valentin quoi te xam ne xol baa ngi fi xol baa ngi fi yéene baa ngi fi jusqu'à la fin daal dinaa protéger taxaw la war na ko bëgg naa la quoi c'est ça. tamit maa ngi fi gis na rek daan doole nii ak naaj bu tàng bi xam nga maanaam jigéen rek ñoo ko waral jigéen rek ñoo war a ñuy toog ci naaj bu tàng bi ak suñu yaay tamit ñu ngi leen di ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay tamit boo déggee ñu ne doom yaay jaa tax soo déggee da nga gis nit ki ba bëgg ko yaay jaa tax boo déggee da nga gis ku góor tamit bëgg ko yaay jaa tax kon maanaam boo déggee doom daal ndey jaa tax kon ñooy bëgg suñu yaay bu baax di leen delluwaat njukkal te wax nag di leen souhaiter bon Saint-Valentin quoi di leen souhaiter en longue vie aja